السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi bàyyi safar di seetaan waxtu wu nekk seen chaîne la Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte contentement te fii ci seen chaîne la Message TV rawatina suñu émission bi nga xam ne moom la ñu tuddee suñu école nag di benn émission boo nga xam ni dañuy faral di ci interroger suñu mbokk élèves yi di leen laaj lenn ci jafe-jafe yi nga xam ne dinañ faral di jànkonte ak moom saa boo année scolaire bi commencé. ñu nuyu ñëpp nag moo xam ni suivre seen bi ci biir réew mi wala ñu koy suivre ci biti réew tey nag ñu am ci soxna Ndiaye Teye Ndiaye kon balaa loolu dañ leen di bàyyi ñu présenté wu Ndiaye Teye ñoo ngi lay nuyu di am mbégte contentement dalal la ci chaîne la Message TV ci seen émission suñu école. di delloo ziar Oustaz di rafetlu émission bi nga ñu invité di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan ci suñu émission Message TV. jërëjëf suñu ñaari invité yi xam ngeen ni ku tudd école tudd politique tey émission bi point bi ñu war a càmbar di politique ak école pourquoi ñu andi ko ndax dañuy gis ni souvent saa bu élection yi jublusee dañuy gis ni année scolaire bi lu ci gën bari dafay bari ay jafe-jafe mais balaa loolu sax ñu posé suñu mbokk soxna Ndiaye dañuy gi ndax mën nañu xam yaa ngi ci ban classe. première. yaa ngi première ku ko wax xam ni tamit classe la boo nga xam ni aussi jàng dëgg moom moo lay yóbbu foofu noonu ba tey ma posé la même question bi ma posé woon sa xarit léegi ban jànget nga may defal ci jafe-jafe yi nga xam ni jàng mi dinay faral di ko am pour élection yi dugg see. buñ ne élection yi moom xel yi dafay lii du dal parce que njàng bi dina metti compo yi tamit dina metti ndaxte buñ ne élection yi grève bi fii manifestation yi fii te loolu tamit xam nga baaxu ci ñun élèves yi tamit parce que njàng dafa nekk loo xamante ne dina baax ci société bi dina baax tamit c'est la vie ndaxte politique moom mooy loolu yaa ma gën a xam. ci bala ñu ko def jàngale moom moo war a jiitu tey gis nañ ni professeur yu gën bari ñoo ngi ci géewu politique bi loolu di jur jafe-jafe ci wàllu jàngale est-ce que gisuñu tamit état am na part de responsabilité ci loolu soxna Ndiaye. bien sûr parce que état bi defoon li waroon a def malheureusement mën naa am tamit élection yi du demee nii parce que état moom it comment dirais-je. état moo war a jël ay responsabilités. bien sûr moo war a jël ay responsabilités. parce que 3 mandats. loolu moo fi war a jeex. parce que moom bu yéegee def li mu war a def. dafa war a may tamit ñeneen ñi def ndaxte élèves yi tam ñoom sonn na surtout étudiants yi. ñoom dañoo sonn. ndaxte jàng tamit dafa baax ci réew mi. ndaxte président bi tamit moom dañoo war a bàyyi xel ndax moom dafa war a xool ci boppam ndax moom mi ngi jël doomam jàngale yóbbu nga doomam am li muy am ndax moom tamit li doomam am ñun tamit dañ kaa bëgg a am. c'est très important sama ak soxna Ndiaye Teye Ndiaye nga xam ni moo ngi nekk élève boo xam ni moo ngi première xam naa ba tey yéen ñi suivre ci seen la Message TV soxna Ndiaye Teye ba tey ma dellu si waat ci question bi université Cheikh Anta Diop dañ ko tëj. Depuis longtemps tëj nañ ko te boo xoolee manifestation yi moom moo ko waral est-ce que tamit jàpp nga ni élection yi war naa mën a gàllankoor université Cheikh Anta Diop ba tax ñu di ko tëj wala ndax état est-ce que du baadu dafa am lu mu ragal ci élection 2024 yi mu jëm xalaat ni étudiants yi mën na ci indi gàllankoor ci seen manifestation yi est-ce que du loolu moo tax mu tëj ko tam. bu dee wàllu état moom dafay def moom lu ko neex moom parce que moom li muy def moom xam na ko bu baax ndax bu dee moom su bu une deux trois mu tëj Sonko une deux trois mu génne ko ndax moom xam na bu baax ni étudiants yi moom pour Sonko la dafa war a génn nag Sonko nag ñu def loo xamante ni lu yàlla def rek mooy loolu fekkee moom day gañe mu gañe fekkee doomu jàmbur bi tamit day gañe mu gañe ndax dañoo war a jàppale tamit étudiants yi ndax sonn nañ ci manifestation bi ak xeex bi ndax boo gisee loolu déegi bari na te ins bi ku ci dee yow yaa perte te état moom
ma nga toog fa mu toog comme nag dafa war a génne doomu jàmbur ñu voté ku yàlla jox lii bi nag nga xam ne mooy yow la. xam naa yéen ñi nekk di ñu suivre ci seen message TV ñoo ngi ci suñu jeexantalu émission bi ñu tuddee suñu école yéen a tudd sànq ni jafe-jafe yi bari na léegi tudd nañ ci université Cheikh Anta Diop. est-ce que gisoon ni état war na jël ay responsabilités ba séparé diggante politique bi ak li nga xam ne moom la jàng bi. bien sûr war naa jël ay responsable si loolu moom parce que politique tamit ak jàng moom mënuñoo bokk dañoo war a ber politique ber jàng bi ndax élève ak président bokkuñu te président bi moom daf ñoo war a may sens fekkee mënuloo tamit mu wax ñu tamit lu leer parce que ñun élèves bi tamit sonn nan on est marre. macha allah yéen ñi ñu doon topp vraiment ñoo ngi am mbégte am contentement di am satisfaction bu baax ci Soxna Ndiaye sa kàddu gu mujj ki lan lay doon xam naa du ñàkk émission bi balaa jeex du ñàkk ñoo nga xam ne dina leen nuyu ak ban message di leen tëjee. kon di ko delloowaat nuyoo rek di la nuyu yow mi suñu Oustaz yow mi ñu defal message bi di nuyu tamit sama tata bi ak sama mère Dieynaba ak mon père Papa Ndiaye di nuyu tamit ñi nga xam ñoom ñoo ñu doon seetaan di jaajëfal mbokk mi di jaajëfal ñi nga xam tamit ñoo ñu doon seetaan di rafetlu kàddu yi lu ci jub rek ñu xam ni ndimbalu yàlla la lu ci dëng rek ñu xam ne nag jaam ak ndogalam la. macha allah jërë ngeen def kon yéen ñi nga xam ne depuis ce matin yéen a ngi nekkoon doon ñu topp ci chaîne la Message TV ci waxtu bi nii ci émission bi ñu doon def suñu école ñu amoon ci suñu ñaari invité yu am solo yi nga xam ne ñoom lañ dalaloon tey ci suñu plateau ñu joxaat leen dig daje incha allah ba leen di ñëw ak yeneen i invité wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. gannaaw bi nga seetaane vidéo ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën nga ci chaîne bi nag bësal fii